bismillahi may door way Mamadou Diouf jufaño xobaay borom leer ga ca Fambara Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg mam tabe mando yow yaato Mamadou Diouf jufaño xobaay dëgg dëgg ñun perte uñ si Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam àdduna bi lu mu xat-xat ñëpp dañ ko xam jufaño xobaay àdduna bi lu mu xat-xat ñëpp dañ ko xam jufaño xobaay Seydi Hadji Omar moo ko waxoon Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam àdduna bi lu mu xat-xat ñëpp dañ ko xam jufaño xobaay Seydi Hadji Omar moo ko waxoon Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam miim hadam dellu miim del mooy Muhammado jufaño xobaay tëbb nañu leer ba ñu xam ko Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam miim hadam dellu miim del mooy Muhammado jufaño xobaay tëbb nañu leer ba ñu xam ko Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam kañaan fu mu ne xam jotewut nañ de yaatal jufaño xobaay kañaan fu mu ne xam jotewut nañ de yaatal jufaño xobaay kañaan fu mu ne xam jotewut nañ de yaatal jufaño xobaay ki ñi gindi ñun kenn kii la Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ñun ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam Cheikh Tidiane Diop mu Mamadou Diouf góor ga dem na jufaño xobaay Ahmad Tidiane Diop mu Mamadou Diouf góor ga dem na jufaño xobaay borom fadu ba ca Fambara Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ñun ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam fajuk haajo mu ngi ci bàyyi seex loolu leer na jufaño xobaay fajuk haajo mu ngi ci bàyyi seex loolu leer na jufaño xobaay fajuk haajo mu ngi ci bàyyi seex loolu leer na jufaño xobaay ki ko tëbb leer moo di bàyyam Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ñun ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam daara ji ci Mbuur turam dëgg Mamadou Diouf jufaño xobaay daara ji ci Mbuur turam dëgg Mamadou Diouf jufaño xobaay ku fa jàng xam loolu leer na Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ñun ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam Noorul Huda kër Balla dëgg leer na jufaño xobaay Noorul Huda kër Balla dëgg leer na jufaño xobaay Noorul Huda kër Balla dëgg leer na jufaño xobaay ki ko ñaan yéen kenn kii la Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam Baye Basir Diouf Serigne Modou Diouf ñoo ngi yaatal jufaño xobaay Baye Basir Diouf Serigne Modou Diouf ñoo ngi yaatal jufaño xobaay Baye Basir Diouf Serigne Modou Diouf ñoo ngi yaatal jufaño xobaay yal na yàlla fay barke seen maam Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ñun ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf dëgg dëgg maam allahumma salli ala sayidina muhammado jufaño xobaay allahumma salli ala sayidina muhammado jufaño xobaay mim adam del mim del mooy Mamadou Diouf la ilaha illallah xam ko wóor na jufaño xobaay ñun ki ñu xamal kenn kii la Mamadou Diouf Mamadou Diouf moo nu xooloo déggloo ñu ngi noon xaj di xoole waaye gisuñu woon de waaye yaa ñu xooloo déggloo ñu ba tax na li ñuy wax cataracte buñ koy opéré ñu bëri dañoo foog ne bët bi dañ koy loqati déedéet dafa am benn toile bu nekk ci biir bët bi moom lay docteur yi di def xifeet nga ne xipeet
waaw buñ ne ko xifeet rek nga ne xippeet léegi nag biñ ne xifeet toile boobu ci laa ne xippeet xool gis li may wax nii du sax loo xamante ni parce que bu ma koy toppaat nii dana xaw a doy waar parce que yëg di wax la du lu ma créé di ko bind waaye dama ko dund yëg ko di wax dégg nga maanaam tey dëgg-dëgg li nga xamante ni daal réeroon nañu ci ñun leer nañu léegi ba tax na yóbbu nañu fu kawe li may laajee biir nag mooy suñu mbokk ahlu junoodullah nañ bëggante fonkante te xam ne ñun ñëpp fii kenn rek moo ñu fi dajale muy laa ilaha illallah kon nañ bëggante fonkante ku nekk cër bi la yàlla jox rek ñu nangul ko ndax wa annal fadla bi yadillah yuti man yasa kon nañ nangu ne maanaam Mamadou Diouf am na ñoo xamante ni tey dañoo am xaas si moom ndax Seydi Hadji Ndaw dafa wax ne maanaam xan nag moom ndey du ko sëy bàyyi du ko fàggu sens la ak xaas waaye xan ak Mamadou Diouf ndey du ko sëy bàyyi du ko fàggu sens la ak xaas kon ñëpp ñi ànd ak Mame Modou Diouf ñëpp ñi ànd ak Mame Modou Diouf na ngeen xam ne da lay jox ngëneel yu ci ku ko neex waaw ma yesa la wax ma yesa ku ko neex yàlla moo lay neex déedéet dëgg la yow yaay neex yàlla waaw soo ko bëggee da ngay neex yàlla da lay neex sa xol nga di ko dund di ko liggéey muy kalimatu laa ilaha illa allah nga doog am li nga bëgg mais nekkul yàlla yow moo lay xool ba mu neex la muy neex nga ma déedéet parce que def kenn wallahi dëgg la defalu ko kenn jërëjëf amul kenn kum ñëw na la yaa ma neex ka ma defal déedéet yow yaa ko tànn na ko yaa ma neex waaw tii man yesa waaw ti man incha day jox ko xam ne yow la neex ku ko neex déedéet yow mais fekkee neex na rek mu jox la waaye bu la neex du am tous kon nañu fexe mu jox ñu nañu neex mooy lim ñu jox nañ ko liggéey bu la boo ko liggéey ña xam ne waaye fekk liggéey ko neexul parce que war ko léegi nee na ngeen liggéey course yi su fekkee yow neex na la yu kii dana la jox li nga bëgg ci moom boo ko defee doo ko am dëgg la mooy li ma wax ne taalibeem moom lu mu ndaw te di wirda li muy liggéey moom la koy jox kon xasadu nekku ci moom baat boobu ñu naan xasadu mi kañaan dafa dëñ ci moom ba moom li mu yore di ko liggéey ku ñëw sukk ci moom mu jox la yow boo liggéey yaa xam boo liggéey yaa xam moo tax ma ne taalibeem lu mu ndaw te di wirda moom li muy liggéey la koy jox boo liggéeyee rek xam li Njaay wax kon boo liggéeyee rek xam li Njaay wax taalibeem lu mu ndaw te di wirda li muy liggéey moom la koy jox parce que añaanut soxorut Seydi Hadji Ndaw da ngay ñëw mu defar la bala nga dem amatul ci yow soxla Mame Modou Diouf da ngay ñëw mu defar la bala nga dem amatul ci yow soxla wallahi li si laahu loolu mooy sëriñ bu mat sëriñ nañ bàyyi këriñ yi ñuy topp te da topp sëriñ yi sëriñ ak këriñ du benn ñun dañoo xam sëriñ nañ xam liñ xam ñun te ngëp ko si suñu loxo Iblis ku ko gën a xam yàlla xamut Iblis kenn gënul koo xam yàlla lu mu ko jural dafa réer ndax lan is qaala rabbukum lil malaa'ikati inni xaaliqun basaran min tiinin fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi faqulu sajidin fa sajida al malaa'ikatu kulluhum ajma'iin illa iblisa istakbara wa kaana min al kaafiriin qaala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima xalaqta bi yadayya astakbarta am kunta min al haaliin qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin waaye nag qaala faxruj minha fa innaka rajiimun wa inna alayka la naxti li ñu defal non daa aluma bàyyi dégg nga dañuy sant yàlla bu baax ndax daf ñu xamal lu ñu bàyyi kenn xamalut kon sañ ñoo taxaw wax lu kenn du wax daf ñoo xamal lu ñu bàyyi kenn xamalut kon ñun sañ ñoo taxaw wax lu bàyyi kenn waxut ñun dañoo xam loo xamante ni nañ ko téye ko nag mooy ñu téye suñ bopp ñun dégg nga téye ko mooy ñu téye suñ bopp ñun ñu téye ante ku nekk la yàlla jox nga nangul ko cër boobu ànd ceeg moom loolu mooy ànd ak sëriñ bi ma ne gindeeku ci yàlla xam na waaye jëriñu ci yàlla moo jafe nañ bu yem ci gindeeku ci yàlla waaye nañ fexe jëriñu ci yàlla assalaamu aleyna wa aleykum